bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. comme ni nga xamee tey ñoo ngi fas yéene andiwaat beneen waxtaan ndax yàlla moo ni fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. yaakaar naa li ni waxtaane ñu bëri yàgg nañ ko dégg mais dañuy fàttali rek ndax fàttali lu am solo la rawatina ci weeru koor bi ñu nekk mu nekk weer bu màgg nekk weeru jaamu yàlla ñuy ñaan yàlla lépp luñ ci xiif lépp luñ ci mar lépp luñ ci jaamu yàlla lépp luñ ci génne joxe ka ci ndimbal ñu ngi ñaan yàlla bu mu neen yàlla nu yàlla fay koor gi ñu fekk ka ay at. tey nag ñu ngi ñëw ci xaala seydina limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na in aratum najaata fa aslihu amalakum. mu ni in aratum mu ni du fekkee bëgg ngeen a najaata mucc a najaata boo génnee àdduna ban jébbal la sunu borom subhanahu wa taala boo dekkee nga dekk si fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran. kon balaay ni boo bëggee mucc nga dekki dugg àjjana mu ni fa aslihu amalakum mu ni na nga yëwënal na nga sellal na nga baaxal na nga rafetal sa jëf bi kem na nga ko rafetalee kem na nga ko sellalee kem na nga ko yitte bi nga ko jox moo xam jëf bi julli la moo xam woor la moo xam natt asaka la moo xam aj màkka la moo xam saraxe la nee na ni nga defee lu baax ci loolu nee na lu tol noonu la yàlla di fay. moo tax mu ni fa aslihu amalakum na ngeen yéwénal seeni jëf ni nga ko yéwénalee nag nga daal kay sellalee noonu ndax yonte bi nee na axlis amalaka yakfiikal xaliilu nee na say jëf na nga ko sellal bu ko defee lu bëri rek dina la ci doy. te yaakaar naa àdduna bi ñu nekk jëf ju baax rek moo nu mën a sëbe ëllëg sa yàlla. moo tax mu ni képp ku bëgg a mucc na nga yéwénal sa jëf. su xutba bi mu ni wa aksiru zikrallahi fii kulli waxtin mu ni na nga baril na nga tàmmal na nga baril li ngay tudde yàlla. ñu tudde yàlla bi nag na nga koy baril ci waxtu boo manti nekk mu ne fa innal amaakiina tashadukum yawmal xiyaamati. doomu aadama fépp fu mu nekk mu tudde fa yàlla fépp fu mu nekk mu def fa lu baax fépp fu mu nekk mu jëfe fa lu baax nee na naka wóor ni place boobu mu ko jëfe bu yawmal xiyaamee dana taxaw sa kanamu yàlla ni yàlla sa jaam bii de bi mu nekkee àdduna lu baax la mu defoon ci bërëb bii man yàlla dama la koy seedeel ni yàlla kii kat bis sàngam heure sàngam yoroon na kudusam di la tudd wala yoroon na téereem di jàng wala ñëwoon na fu ñuy defal lu baax mu toog ko di déglu wala ba ñuy tabax jàkk ji sax ñëwoon na participer foofu. mu ni kon fii kulli waxtin ci waxtu bu nekk rek na nga ci tudd yàlla na nga ci sàbbal yàlla ndax li tax loolu lépp loo gis rek mi ngi sàbbal yàlla lépp loo gis mi ngi tudd yàlla lépp loo gis mi ngi wax laa ilaha illallah. lu tax yàlla moo ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. yàlla nee na lépp loo gis rek mi ngi sàbbal yàlla
war a alxuraan nga jàng sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fil ardi muy tamit watan na damu ala ma faatakum mu ni lépp lu la romb na nga ko rëccu moo xam bi nga nekkee ci àdduna da nga toppoon sa jeunesse lépp rëcc boo defoon wala njumte boo defoon wala lu bon loo defoon nee na boo ko jéggaloo yàlla la koy jéggal ndax boo jàngee laxdar yu danaa la an niyatu an nadamu ala ma faata wa niyatu da ngay rëccu li passé bu ko defee nga daal di yéene sunu borom subhanahu wa taala kon li passé boo ko jéggaloo rek la nekk sa kanam nga rafetal ka sunu borom subhanahu wa taala da lay fay lu baax ndax yàlla moo ni laa taxnatu min rahmatillah bu kenn yokkat bu kenn xeeb bu kenn néewal yërmande yàlla ndax yàlla yërmandeem dafa yaatu mu ni wa zakku na ngeen sellal maalakum seen alal bi sadaxati si sadaxe bi sadaxati si natt asak bi sadaxati si joxe muuru koor bi sadaxati si dimbali koo tane ndax yàlla nee na axridullaha xardan xasanan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah kon lu baax loolu nit ki bu ko defee bu yamal xiyaamee yàlla da koy fay muy sarax boobu mu ni wa hibbatin ak ngay maye ndax yonente bi nee na taxaabu nee na mayante leen ngeen bëggante kon nit ki bu nekkee ci ennemi nee na boo ko mayee rek yàlla subhanahu wa taala dina roob ci moom mu daal lay bëgg ndax nag nit bu nekkee sa noon saa boo yeewoo nga jox ko saa bu la ñaane nga may ka kooku bu yàggee dafay nekk sa soppe kon may lu am solo la mu ni wa i'anatin ak ngeen di dimbalante mais dimbalante bi nag li yàlla wax ci dimbalante mooy taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan yàlla nee na ni dimbalante ci lu baax nag ñëpp ko xam lu baax mooy loo xamante ni boo koy def doo ragal doo tiit si ku la bett doo ragal si ku la bett kon lu baax ñëpp nga xam moo mu ne alxalaalu bayyinun lu baax de dafa leer nañ waaye nag wal xaraamu bayyinun lu xaraam tamit dafa bon dafa leer kon loolu mooy dimbalante dimbalante bi nag mooy li ixwaanikum nga dimbali sa mbokk ndax dafa ne al birru bil ahli wal aqaarib nee na baax yaa ngi koy defee si sa mbokk yaa ngi koy def si ki la gën a jege ndax boo waree def sa kër nga jéggi dem def feneen doo fa am dara kon loolu day xaw a niru sàmm alaar te nag mbaax nag si sa kër lay tàmbalee bu tàmbalee si sa kër nga daal kay nga door a jox ñeneen al birru bil ahli kon loolu nan si bàyyi xel bu baax a baax mu ni nag waman ataani sayan min maalihi balaa nee na képp koo xamante ni joxe na dara si alalam te bi mu koy def daka def ngir yàlla nee na borom bi subhaanahu wa taala dala koy fay mu ni aw tasaddaqa wala nga saraxe nag bëri na ay ngëneel ndax sunu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee suuf si dafa yëngatu bi suuf yëngatoo yàlla jël montagne def ko ci biir suuf samp ko suuf si yëngatootul montagne yaakaar ni moo gën a dëgër lu yàlla bind
yàlla bind feer ma ne yàlla ne wa anzalnal hadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaafi'u linnaas yàlla bind feer kon montagne lu mu rëy bu ñu jëlee ay pokolin wala ay bil wala ay martu di toj bu yàggee rek mu raase da ngay xool bâtiment lu mu ngande bu ñu ci dooree martu rek mu toj kon bâtiment kon montagne lu mu rëy tabax lu mu rëy fer moo ko ëpp doole fer yaakaar ni moo ëpp doole su lu yàlla bind safara muy tàkk-tàkk wañ lu mu dëgër boo ko soobee si tàkk-tàkk rek mu daal di nooy moo tax yàlla amoon na yonente bu daan wax Daawud alayhi salaam yàlla nee na wa allanaa lahul hadiida man yàlla maa jëloon weñ daat kay nooylal yonent yàlla Daawud alayhi salaam lu mu si bëgg a def rek mu daal si def léegi tàkk-tàkk yaakaar moo ëpp doole lépp ci lu yàlla andi ndox safara lu mu tàkk-tàkk lu mu foor boo sottee ndox rek taal bi fay ndox yaakaar ni moo ëpp doole lépp yàlla andi ngelaw géej gi ngelaw li mooy puus ndox mi géej gi baawaan wa min ayatihil jawaari fil bahri kal a'laami in sa yuskisna riixa fa yazlalna rawaakida ala zahrihi bu ko defee ndox mi ngelaw lay koy puus mu dem ngelaw yaakaar nag moo ëpp doole su lu yàlla bind dama ñëw si importance sarax ngelaw yaakaar ni moo ëpp doole su lu yàlla bind doomu aadama ngelaw day daaneel tabax di daaneel ay kër di daaneel ay sàkket mais xale lu mu ndaw bu taxawoon ngelaw li du ko mën a daaneel ndax yàlla moom moo teral doomu aadama yàlla nee na wala xat karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila yàlla moo teral doomu aadama noonu ba ngelaw ni muy daanelee ay kër di ko daanele ay tabax di ko daanele ay sàkket di yàq leneen nee na ngelaw loolu fu mu fekk doomu aadama daf ko fay bàyyi doomu aadama nag yaakaar ni moo ëpp doole su lu yàlla bind ak li ki yàlla teral yàlla roof ka nelaw doomu aadama bu gëmmanteew rek nelaw yàlla nee na nag cuune googu doomu aadama di def bay nelaw man yàlla du ma gëmmentu bay nelaw ndax laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun te doomu aadama bu nelawee fàttali xewoon ba sax kër mën nan ko daj nit ki lan fa defoon lépp ñu daal koy jël mu daal di ñu yeewu ñu ne de sàcc nañ ay xaram lu tax dafa doon nelaw léegi yàlla jël li ëpp doole nelaw muy dee doomu aadama bu génnee àdduna lépp lu mu doon def du ko defati lépp lu mu xamoon du ko xamati fa mu daan dem du fa mën demati ndax génn na àdduna moo tax alxuraan ne ni innaka mayitun wa innahum mayituun loolu yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wa salaam yaa ne ko Muhammad innaka mayitun yàlla waxu ko soo fa mayitu de yàlla fa nekk innaka mayitun yow Muhammad da ngay génn àdduna waaye nag wa innahum mayituuna ñu topp ci ginnaaw tamit dañu génn àdduna kon doomu aadama bu génnee àdduna dootu man dafati dara ñu ne nag dee boobu nag am na lu ko ëpp doole mu ni mooy sarax moo ëpp doole dee ñu ni lu tax ñu ni yonente bi nee na inna sadaqata la tutfi'u ghadaba rabbi nee na suñu borom bu meree te meram xajul si doomu aadama nee na sarax bi ngay saraxee dafay dindi meruk suñu borom subhanahu wa taala kon sarax am na doole moo tax boo jàngee xutba bi baalaay nee na fajtahidu fi sadaqati li annaha tadfa'ul balaa mu ni maa leen digal bu ngeen tolloo si jamono ba jamono rëngi-rëngi lëj jaxasoo feebar yi bëri alal bëri te du doyati kenn
mu ne musiba yi bu amee nee na na ngeen bëri lu ngeen di saraxe ñu ne ko lu tax mu ne sarax yooyu moom mooy jañ sarax yooyu mooy défendre lu bon li la waroon dal kon boo xoolee loolu lépp sarax moo ko ëpp doole kon saraxe dafa nekk loo xamante ni lu am solo la mais booy saraxe tamit nga saraxe ngir yàlla te nit ki bi ngay sarax na fekk li nga koy jox mu fekk na fekk lu ko yitte woo la xam nga tey boo bàyyi ba tabaski ñu naan tabaski dibiteer yi bu ñu tijjee wala ñu ne tabaski jot na nga togg soos yàkkal sa morom mën na jël rek teg ne mais nee na booy joxe na nga ko joxe fi mu ko bëgg ndax alxuraan nee na wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran nee na bi nga ko joxe na fekk ka nga koy jox daal koy bëgg kon loolu mooy sarax kon sarax lu am solo la di sant ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla nangul émission bi maa ngi koy dédicacé di ko may ku ñuy wax Ousmane Diang sama xarit ku baax ñëw vacances tamit daay takk ba léegi delloogul kon ñu ngi ñaan yàlla na fi yàlla jële feebar bi ban man delluwaat ñu ñëpp nekkaat seen activités yi di ko may xaritam yi nekk si diaspora bi yëpp rawatina Espagne di ko may Asaan ak Ablaye Faye di ko may ñëpp di ko may tamit ku ñuy wax Maguette Mbuub di ko may Seydi Gadiaga ma nekk Malika nekk te lu téer bu baax di nu ñawal di ko may jullit ñëpp émission bi ñu ngi ko tourné suñu kër hadaakumullahu najaakumullahu afaakumullahu allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim. Double digit thousands.